Just and money bole dañ ko wara fonk ba nga xamni ay tiaxanu politique yoy xew ci yenen gox yi Medina yag nañ politique yag nañ amay cadre mais dañ dan tok ba voter jot ñu sañce ba rafet dem voter ji xey ñew bokk ndo añando reer mais buñu démé tay ba politique tax benn koñ ñi duñu wax ak ñi ñe duñu wax ak ñi moy ñi def politique bi ci bopam ñom war nañ xolaat seen bop xamni yokku ñu dañoo wañi waaw dañuy yaq defaratuñu te lolu moy suñu nakar ñun